te jël nañ si lamb ji ba war koo tëgg te lamb sax léegi 21h la war a yem waaye erreur moo ñu dal. dëgg la man Mbaye Sène lii musuma dal man su ma jëlee avance du ma jël avance su jàmbur ndax suba rek waa CSN ñu ngi may woo waaye xas naa léegi avance waa tëgg Ndioguène ñoom laay tëggal man du ma jël ñaari programme ñii samay rakk la bu ñu jël programme bi ba pare te duñ ko tëgg erreur boobu maa ngi koy jéggalu aja su baaxee na ñu dem. waaye da ngaa yor leen ko jaay ma ñu koy defee acca léegi dama bëgg nag ñu baara mbay ceebu jën soog a ambiance dégg ngeen ceer borom konko seni sa yaay
di leen gërëm waaye nag ñun groupe Awa Yaay yi ñoo am sant ñoo am gërëm ci suñu monsieur le maire bi macha allah Guèye Moloum Géej fu ñu upp rek baatareen nga ñu sagal nga ñu ci séesi sagal nga ñu ci sa doole sagal nga ñu ci sam xel kon nag Guèye Moloum Géej yàlla na sa jàmm yàlla Guèye Moloum Géej looy wër yàlla na nga dajeeg moom yaa ñu bëgg yaa ñu sagal yaa ñu doole yow la ñuy tiitaroo tey ba suba barke yonent bi ndax nag woote yomb na ne nag woote yi bu dajee ci te yow Guèye dag ñoo bëgg ndax bëgg nag mënut a weesu lu ñuy def ay ati at saa yu la joxee soutien bi doo tayel doo sonn te toujours yaa ngi ñuy xelal kon nag Guèye yow ñu ñoo la amal gërëm di la amal sant di la wax ne ñoo ngi ci sa ginnaaw nag ndax boo nit ki boo nekkee ci ginnaaw ba ma ko day yomb waaye dañuy nekk ci sa ginnaaw ne ci sa kanam barki Serigne Touba yaa ñu sagal yaa ñu doole yal na sa jàmm yàgg. may ma salaamaaleykum waa salaamaaleykum mbokk yi monsieur le maire nee naa ko ku santul yàlla doo sant doomu aadama Ahmed Tola yal na la yàlla defal jàmm gis nga monsieur le maire bi lépp dara bàyyi kenn jël na alalam di ko def ci ñun njaare ma ko ñor fenn ñoru xam nga kan moo ñor am na njaare fu lëndëmoon leer na fu lëndëmoon leer na fu tilimoon set na Ahmed yàlla sa jàmm yàlla nee na bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk Ahmed laaxul jaay daa laax ci dëkkam ba kër seex foo ne Thierno Kandji teg nga fa sa taal maa la wax loolu de barki dem boo njaay Ahmed dem na ba fa soxna Daba ne kon loolu ci ak yëg la bokk nga nekk kër sëñ Bay Sarr maanaam yow lii ba ko yaa koy def dafa yàgg barki Alaaji Fàllu yal na la yàlla defal jàmm njaaram rek la ñoo ngi ci sa kanam ñoo ngi sa ginnaaw bul jàq bul tiit jëlal sëñ Bay Sarr teg ci sa kanam ndeysaan macha allah macha allah am na solo yéen ñëpp di ngeen wax ndax yaakaar naa Ahmed li muy def ci réew mi rawatina Diourbel bi ñu dëkk kenn ku nekk mën ngaa wax ci Ahmed mais dari temps bi moo xat bu soobee yàlla yéen ñu bëgg a wax yëpp ni ngeen wax mais dañoo bëgg a présenter suñu jàmbaar ji ñun kii li tax ñu ànd ak moom day jàmbaar te jàmbaar day bëgg jàmbaar man moom yaakaar naa ñii ñoo ma juddule li may doon gone du ma ànd ak kuy jaaxaan am na bëgg am tey soo gisee ma wax fii nii suñu génnee duñu wax mais fii dama fee sañ wax ndax ñi may waxal ñoo ma juddule xam nañ ma bu baax su ma waxee nañ ma dégg barki alxuraanu karim waaw kii xeebul kenn ndax su ko neexoon comme ay borom doole ni moom lay àndal mais fu mu jëm suñ jëm yu xeebu yi lay woo loolu moo tax may wax woowuma sax pour ubbi mais tey dama ko yëg ndax dama ko war a wax fi ma ko waxee maa ngi jégalu. loolu am na solo salaamaaleykum salaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam bu doon ci suñu coobare bopp kese la kenn ku ci nekk nañ la fekk nga toog ñu jox suñu loxo nuyu la saafonte ak yow waaye damay jàpp ni mbooloo mi bari na bari goo xamante ni suñ ko ci bëggee def bala ñoo yeggal fajar jot kon dañuy jël nuyoo bi rek teg ko ci nga xamante ni mooy bunt bi mooy soxna Ndaak Awa buñ ko joxee rek moom dina ko jox ñi des ñëpp te moom bu ci jotee xam naa ne dina ko yeggale ginnaaw biñ nuyoo ba pare suñu teewaay tey si jataay bi comme ni ngeen ko waxee ab koñ la muy kër Serigne Bay Sarr ay jeeg la yu fi nekk di sëy booloo bokk ndey bokk baay tudde seen bopp groupe Awa Yaay groupe Awa Yaay boobu am ci ñun confiance tey ñu ñëw fii def yu parrain bi ñu ñëw représenté fii mais ñu ñëw aussi teew ndax nit ki la yëg moo la sonal te ñun suñu mouvement bi ñu am créé ko mu tudd mouvement ànd suqali Diourbel lépp loo xamante ni jàpp nañ buñ ko defee buñ ko waxee buñ fa demee buñu ko sax déggee dina jëmale njaareem kanam loolu ñun ñu ngi ci ndax ñun soxlawuñ lu dul njaareem jëm ci kanam ak nu mu demee loolu moo waral xeebuñu dara xeebuñu kenn te yéemuñu dara ñetti nit buñ toogoon seen buntu kër wooñu ñu taal suñu oto dem fekk leen fa ndaxte ñun li ñu ñor
mooy mbooloo li ñu ñor mooy nit ñi ndax xam nañ nit ñi lan la ñuy fay du alal joo leen di jox du loo leen di dig yëg la ak sac boo am ci ñoom nit boo ko yëgee mu yëg la te Olof Njaay daf ne su ma xamul ni ma lay def nang ma def moo ko tax kon ñun suñu mouvement Ameth Thiolla jiite ko di président bi tudd ànd suqali njaareem teew yi mu teew fii tey nekk lu dul ñëw wuyu si ci woote bi nga xamante ni waa groupe Awa Yaay ñoom ñoo ko créé di ko def mu nekk lu rafet loo xamante ni dañoo jóge ci tabaski baalatu ay àq jóge ci tabaski sañse sajji ñëw toog fii di dund lan la ñuy dund mooy mbégte ak bànneex kon lii damay ñaan yàlla na continuer di dem. alhamdulilah waa Awa Yaay ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi ngeen am di ma jàppale ci lu ma yëg ak ci lu ma yëgul maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di leen wax nag ne jamono ji ñu bëree bëri dañuy soofantal yu mel nii ne duñ ci teg seen tànk wala duñ fa teew te yaakaar naa ne même buñ ne politique autrement ñun de autrement bi ñun mouvement ànd soxali Diourbel bii bokk ci ñun fépp la ñuy dem te ci ñii ñu yëg ci luñ ñu woo dinañ ci dem waxuñu ne ñëpp la ñuy demal safar de mais yéen waa Awa Yaay fu ngeen ñu woo dinañ ñëw ndax nag luñ leen defal rek xeeb nañ ko te taxawaay bi ngeen wane bërki démb bi ma amee bis ñu tuddee ma ko ngeen ñëw teew dafa tax ma gën a bég ci yéen xam ne nag yéen laa war a àndal ndax man nag dama amul lu dul kër sëñ Mbaye Sarr gannaaw bu ma dëkkee njaareem juddoo njaareem sama adresse kër Serigne Mbaye Sarr moo ci nekk ma juddoo fi yaroo fi fekk fi baax nag lépp ma defee ko fi kon waa kër sëñ Mbaye Sarr bu ma jàkkaarloog ñoom damay am fierté damay xam ne man fii laa dëkk damay xam ne ñii laa bokkal koñ damay xam ne ñoom Kumba Caam mii laa daan àndal tàngooy ba tey ñu nekk nii taxawadoo kon dama leen di wax ne leen fi ngeen teg seen loxo bu leen ko bàyyi foofu la daanaka bàcc wax na lépp man damay gàttal kàddu yi di leen wax lu am solo mooy que ne xam naa ne lii ngeen di def fii xajatul fii du ma def ay promesse mais yéen tey yéen waa Awa Yaay dinaa leen defal promesse di leen xamal leen léegi ni ki déwén ñu ngi taxawal benn projet ba nga xamante nii seen tànnibéer bii dina fa ñëw te yéen bu ngeen di ñëw gratuit lay ñëwee ñu encadré leen mu nekk la nga xamante ne bi ñu ngi ci liggéey te bientôt dina pare ngeen gis ko buñ koy ubbi dinañ leen fa invité dina yaatu dina am sécurité te bu soobee yàlla fa ngeen koy defee te du ngeen fay dara loolu man maa leen ko promettre bu soobee yàlla di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal Ndak Aw gis nañ ko di jaajëfal suñu jigéen yi Ndawa Caam di jaajëfal bu baax a baax Aysa Jaay sa Maroc sama jigéen bi bàyyiwul benn yoon mais di jaajëfal suma jigéen yi taxaw Kumba Caam sama bu ma limee rek damay jum ñoom faatu ñi bu ma jugee ñu jug bu ma yoree bale ñu yor balo bu ma yoree rato ñu yor rato comme Awa léegi li mu wax Awa ki la yëg rek moo la yëg yow dag ñoo bàyyi xel moo tax ñu bàyyi la xel may leen sàkkuwaat ne leen man seen rakk la ñii seen jëkkër la ñii seen doom la ñii seen dara ndax gis naa fi ñoom tànn sali ñu ngi toog maanaam fii dañ ne fii la ñu dëkk ñun fii mooy suñu moomeel fii mooy suñu base kon lu ngeen def rek ñun ñi ngi ci biir te bu soobee yàlla dinañ won nañu ne fii mooy suñu base liñ leen defaloon dinañ ko dolliwaat ba dootu leen abdil dara fenn ci kàttanu yàlla incha allah ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon. ci loxoom ñuy ànd ak moom Ameth di xeex Ameth di jël ay dërëmam di ko def ci Pape Diouf nag bu baax a baax a baax a baax li muy defee ci Pape Diouf dina wuti xërëm Ameth dina xeex Ameth dina joxe ndox Ameth dina jël ku crise sax Ameth for la ci mbedd mi ñëw taf la ci ginnaawam yenu la yóbbu la ca sapeur kon Ameth Thiolla tey boo demee ba ñu di la woowe futur maire ci Diourbel yow da nga koo mérito affaire bi du mérite sens la te li war a ñëw bu soobee Serigne Touba Mbacké soob Cheikh Ibrahima Fall Lamp soob Serigne Mbaye Sarr mi nga xamante ne moom lañ yaakaar tey ëllëg doon ay sët doon ay doom ñu ngi lay ñaan li nga yóotu yàlla nga ci jot te bis boo ci jotee yàlla nga toog ci siège bi ci alhamdulilah rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina Muhammad
day fa maatee day way way morso bi asu nee mu way la ana day fa mbay waaw asu nee na ko way la sobero asa ke delu wax foofu asa nan ko way